waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Babacar waaw ñëw na ci xadis bu wér di wax nañu saasam nee na rufi al xalamu an salaasatin anil naimi xata yastayqid wa anil majnuni xata yafiq wa anil saxiri xata yablugh ne yàlla day yëkkati xalima gi ci ñii waxtu yi du ñu bindal bàkkaar an naim xata yastayqid waxtu bi muy nelaw bu fekkoon mi ngi bebbant di wax ay baat yoo xam ne day ŋàññi diine wala muy ŋàññi di wërta ŋàññi al muqaddasat ash-shar'iyya yi loolu kenn du ko jàppee bu ŋàññi ba tey bi muy nelaw mu xas nit bu yewoo kenn du ko xaddul xas fi ak yu mel noonu même buy nelaw it dara ci warugar lislaam yi xew ci biir nelawam ba génnaat fa kenn du ko fayloo mooy itam kenn du ko jàpp ci wàllu bàkkaar donte da koy fay wala am majnun ab dof wala kam kii xale ba muy mesure am na yenn riwaay dañu di wax ni mukrah koo xam ne dañ koo ijbaar dañ koo forcé dogloo ko ci koor wala forcé ko defloo ko lu mu wërti def ma wax loo ko lu mu wërti def ko ba tey yàlla du ko jàppe waaw am maa nag bu fekkee ci anam googu ngay wax mooy ki nga xamee ne dafay nelaw rek fajar gi ma ila abadil abid moom day mel ne bokkul ci programme yow fajar julli waaw bu fekkee day tëdd heure bi nit ñi tëdd yàlla mu doon saxilu rësi mooy ñi nga xëy ne lu leen yee yombut nga xam ne du lum programme moom boobaa loolu bu wéyee du ci am bàkkaar insha allah taala saa yu yowoo julli rek du ci am bàkkaar fekkee nag moo ko programme moo ko tey boo am day am bàkkaar moom insha allah taala leen la ci toppit mooy nit ki waxtu wi nelaw dañu xool bu fekkee dafa min naa nelaw heure bii yeewu ci waxtu julli mu def ko yàlla mu sartaagal tey du ci am benn bàkkaar fekkee ne min naa tëdd heure bii te gis ne saa yu ko tëddee waxtu julli dina ko fàddu ko julli kooku bu tëddee ci heure boobu julli bu day am bàkkaar ci benn ci wax yi ila axiri xam naa daal mi ngi noonu waaye nag alxuraan dafa lay summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayraat alxuraan moom ñi ko yàlla jox mooy ummal muhammadiya xeet sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ay dem aljanna donte ñetti marxala lan am na ci ñoom zalimun li nafsi koo xam ne yataxaasar dafay gàttal ci yenn xàq yi mooy ñooñu rek nga xam ne xam goo xam ne rek koo xam ne waxtu julli suba bi muy dugg bi muy génn ci nelaw la fekk yow programme wutoon yoo xam ne programme wutoon faat julli gi bàkkaar doo fekk tax doo def benn effort pour yeewu julli mën na bokk ci zalimu nafsi am ñoo xam ne muqtasid la dañ yem ci farat yuñ jàll am ñoo saabi bi xayraat nag nit ki nag mooy seet fa mu bëgg a bokk rek waaye yaakaar naa de ak yambare la ak yaafus la ak doyadi la ak naata xóoni la ak nëxa la nit ki moom benn la jaamu yàlla gi wuru ci benn neex-neex day mel ne sax xaw ma nu ma ko mën a misaale sax ngay wërta yëg neex-neex jaamu yàlla gi wërta bokk ci al mutasaabiquun wal mutasaariquuna ila al maxfira wal mutasaariquuna xayraat alxuraan ne saariqu ila maxfirat min rabbikum ak fa sabixul xayraat wa minhum saabixun bil xayraat waaw yooyu yëpp daa war nit ki def ak effort ak góorgóorlu nga xam ne daf la ni nga xam ne boo bëggee tukki doo tëdd rek ne na may nelaw déedéet boo amee rendu rek fexe ba rendu bi waxtu bi la jox nga war koo tukki mu wér la ne bu fekkee ngay nelaw doo dem nam lay jare nga réglé sa refee sàkku ci ay nit ñi yàlla julli war na laa jaral lu toll noonu donte lislaam nag lislaam la moom ci zahir si yàlla danaan la képp koo xam ne daal waxtu julli bi muy dugg daa fekk ngay nelaw ba bi muy génn fekk na yeewoogoo boobaa dun la lu tax yeewoo doo ci am benn bàkkaar waaye nag la ko gënal day te gën a teg ci alamatul iman dëgg mën a yokk sa ngëm man laa aar ci yu baree bari ci nifaaq ak yu mel noonu mooy njëriñ julli gi jaral na la dara nga bokk ci min alladina yatasaaraxuuna ilal xayraat ñee dañuy fexe bay def benn effort nu mu tudd wa bil asxaari hum yastaxfiruun ak yu mel noonu tatajaafa junuubuhum anil madaaji' ñee daal taggeele suñu borom yooyu mu taggee ni ci jaam nga fexe ba bokk ca yaakaar ni bëgg wax leer na bëgguma ñu sobental ko waaye bëgguma it ñu tegal lislaam lu mu tegalu boppam nit ki daal boo xam ne waxtu julli mi ngi dugg fekk la ngay nelaw ba bu muy génn fekk yeewu woo lislaam dina lu tax yeewu woo boobaa boo yeewoo rek fayal doo ci am bàkkaar waaye dana ko gënal lool nag ngay njëkkalante lu baax di fexe ba na ngay defee effort boo doon bëgg a tukki tey ñun la heure sangam la vol bi départ wala la oto bi départ kat bu la fekkut si mi doon ci wala rendu sangam amoon na ngay fexe ba yeewu julli war na laa jaral lu tul noonu yun sansam nee woon na julli yi gën a diis sim naa fekk moo julli suba ak julli gee daane wala ya'lamu maa fiihimaa la utuma wala xam woon ok ma xaal fekkoon xam ne li ci ne donte dañuy raam di darngu sax danañ ko di ko fekke ji di ko fekke danañ di fekke ji ci mbooloo ma kon daal mi ngi noonu wala taala xam bi sawaab asalaamaaleykum